Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info du nuy kilifa di nekk kilifa yëpp du nuy sama sëriñ notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér yàlla ko yàlla sàmm ko du nuy kilifa di ne yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi xam te ne ñoom ñoo tawat yal na yàlla fuggi seen bopp ñu caayu féete ginnaaw yal neen yàlla génne ci barke yonent bi tey nag ñu ngi fii si yow fi ñëw si ki nga xam te ne moom mooy Balla Diouf nekk suma père nekk suma xarit di ko jaajëfalaat bu baax a baax kon li may wax rek man maa ko sañ fekk ko muy nelaw nga yee ko wala nga toog di ko xaarloo di ko jaajëfalaat bu baax a baax ba moom suma lépp la dañuy am nag mbégte contentement waxtaan nag ci moom fii si Kewel Info di ko bàyyi nag mu nuyoog mbokk internet yi koy suivre ndax miin ngeen ko suñuy écran mu nuyoog mbokk internet yi ñu ngi lay ziar. waaw Fama maa ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu kilifa gi bu baax a baax. Njaay production waaw ndeysaan ma ne ko borom stratégie kii génnee xale yi ndeysaan ki ma naan mooy fekk mbër yi ba dara du dara jël leen def leen dara jël leen jox leen gars yi macha allah liggéeyam rafet na ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ko yàlla aar ko yàlla sàmm ko Kewel Info aussi yàlla dooleel leen vraiment ba lépp lu ngeen ci bëgg yàlla defal leen ko di nuyu mbokk internetu Sénégal yi ak diaspora bi yëpp di dalalaat suma doom ne ko bisimilah ñu yaatal. fi sedd na de fi sedd na de. waaw mais yow tey da nga ñëw sax fekk mu dugg tey seddul noonu mais waaw gisoo mais ça va mais sedd moom xam naa ni moom zone bi moom bokk na ci lu gën a sedd ci Sénégal waaw mais mi ngi noonu mbëree ngi bëri ci digg géew bi di sotteeku def ngemb pendant ce temps là yéen a ngi toog ne sol seen i jaget yor seen micro àdduna noonu la rek. bi am na lu muy réclamé de est-ce que duñ dem xooli café gi. waaw café Touba bi waaw dafa mel ni waaw segg na de ah kon da nga koy xool ni café gi. xooli café Touba bi. Aja Khalil dañoo naan seggi woon café père da ko seggi woon café bàyyi nii mais café bi neex na de dama naan café bi café bii moom café spécial xam naa su may dem moom daf may jox machine bi mais kon ma wax di ko jaajëfalaat bu baax a baax nag ñu tàbbi ci li nga xam te ni moom mooy ci waxtaan bi père naka la am. waaw làmb de mi ngi nii de làmb ngi nii ak coom làmb ngi nii at vraiment grandeur am làmb ngi nii vraiment di dox bëri coow mais coow bu positif la. coow bu positif la. d'accord léegi ci coow bu positif boobu noonu waa Albourakh di leen félicité nga nekk fa macha allah dafa liggéey en même temps conseil yeeg yooyu yëpp mais ngeen jëm ci le 16. le 16 nekk journée boo xamante ni àdduna ñëpp dañ koy xaar ko li ma wax rek Albourakh dafa nekk structure boo xamante ni tey mu dafay def leen loo xamante ni tey li mu fi def rek defaat la fi ndax gis nañ fii ñu génn saison bee ñu génn def nañ li ñu waroon def yëpp mais tey te ñu ñëw ci espoir yi nag ñu jël ci ñaar ñoo xamante ni dañ ñëw ci le 16 bi mais Ama Baldé Franc combat boo xamante ni mën nañu wax ni àdduna national international ñëpp moom la ñuy xaar mais combat boobu nan ko gis. waaw maa fi damay déjà nuyu waa Albourakh comme ni nga ko waxee di leen encore gën a encourager parce que def lu baax ci réew mi ñu toll yombul
te ñoom ñu ngi koy def vraiment di ko def at benn manière boo xam ne vraiment ñu bëri ci gis seen bopp di liggéey boo xam ne monde làmb mi ngi ci gis boppam mbëri ñu ngi ci gis seen bopp lépp luy tourner ci làmb ñu ngi ci gis seen bopp ba tax na nag ñu leen di sant bu baax a baax di leen ñaan yàlla sàmm leen yàlla aar leen surtout Baye mi nga xam ne nag moo ci gën a nekk xale vraiment di liggéey bu am solo parce que ñun tamit làmb ku ko développé rek la ñuy xaar parce que yàgg nañ toog ci banc de touche yi du yuuxu làmb dafa war a développé dafa war a am ay promoteurs yu mag dafa war a am ay grands événements yàgg nañ ko wax tey yàlla dimbali nañu Alburax ñëw na Makan Meng mi ngi fii Fallou Ndiaye mi ngi fii moom tamit di def liggéey bu am solo ñoom Assane vraiment promoteurs yi nekk ci làmb yëpp di jàpp boobu ba léegi bàyyiwuñu vraiment dañu am mérite Alburax nag da cee raw parce que ñoom dañoo ñëw indi investissement dañoo ñëw investir ci làmb ñoom ñëw ñu tëgg làmb dañoo ñëw investir vraiment di développer làmb dans le bon sens ñu leen ci gën a encourager di ñaan yàlla cat bañ ci dugg di wax ni nag événement yi ñu tëgg yëpp bëri na te neex na boo xoolee daaw ba fii mais combat bii ñu jëm la 16 da cee raw ndax combat jànq la combat njarndéem la combat gox la combat défi la combat la boo xam ne dafa mën a déterminer ci ñaari carrière u mbëri parce que dafa nekk ñaari mbëri yoo xam ne dañu téméraire ñaari mbëri yoo xam ne ku nekk fa ngay bàyyeekoo làmb dafa am doole muy Parcelles ak Pikine ku xam Parcelles daanaka ci Pikine la sosoo boo xoolee mbëri njëkk yi ñoom Zos Xaadim Gajaga ñoom Yaaram ñoo ñëpp nga xam ne tey ñoom ñooy magu Parcelles Pikine la ñu formé woo tey nag bu ñu demee ba xale yi màgg di def loo xam ne ci làmb pratiquement jaaxal na ñëpp tey jëli titre roi des arènes dugal ko Parcelles tey Franc génn Parcelles nekk mbër boo xam ne déjà carrière am dafa jóge ci simple def ci ay preuve am ci simple ñëw ci làmb ba léegi déggugul mu ñël Ama Baldé nekk doomu mbër nekk ci pencu mbër ay magam nekk mbër ay sëram ak ñëpp seen famille ñëpp ay jarbaatam ñëpp nekk mbër kon mbër gi foofu dafa nekk yàgg fa moom nag mu nekk mbër goo xam ne dafa doon mbëru yaakaar Ama daa doon mbëru yaakaar parce que ba mu nekkee xale rek la papa ji ne moom mooy mbër mi du dëgg toppoon ko gëmoon ko ne Ama Baldé roi des arènes mbëru roi des arènes la du dëgg tey ñu gis ni boobu ba léegi làmb avancé na xale yi avancé nañ Ama Baldé tamit il a fait ses preuves ba agsi fi mu war a agsi tey dem ba nekk mbër bu mag ba dugg ci VIP yi tey bëre Gris Bordeaux daan waroon séntu ju leneen tourné na non Franc laay jël parce que combat la boo xam ne combat défi la. mais le fait que un leader comme Ama Baldé amoon na yeneen opportunité bu ko neexoon bëre ak ñeneen parce que li ma wax gis nañ ni combat am ak Modou Lo il est le seul VIP boo xam te ne moo réussir jaay bee 10 000 arène nationale feesal ko dell tey mu taxaw daan Gris Bordeaux taxaw ne dañ ma jox Franc. tey loolu noonu tey défi boobu Ama Baldé lancé boppam loolu nag nga ko gisee. parce que Franc dafa taxaw défier waa Pikine yëpp parce que làmb léegi bul fàtte ni affaire gox la. du dëgg te Pikine nag wax dëgg yàlla kenn mësu leen yab ci làmb. Pikine boo xoolee ci jamono ñoom Mbaye Guèye avant ñoom Mbaye Guèye ba léegi boo xoolee génération yi fi jaar yëpp benn écurie mësu leen yab benn mbër mësu leen dajale ñoom ñëpp daan leen. Faasa ko fi doon def ay temps mais dañoo gis ni Parcelles jamono ji dañoo sonal waa Pikine trop ba Pikine temps yi duggoon nañ fi ci crise nekkoon nañ fi ci crise bu metti tasoon fi ci diggante ko combat Ama Baldé ak combat royal indi woon na Pikine problème yu bëri te loolu yëpp lañ ko tegoon Parcelles moo leen ko tegoon. Franc jóge foofu Modou Lo daan Eumeu Sène daan Ama daan Boy Niang Franc ñëw taxaw daan Tyson numéro 2 daan Sokh taxaw défier Eumeu Sène ci façon bi mu ko défier mu jur coow du dëgg kon nag foog mu am ku génn Pikine taxaw ne non lii foog mu arrêté lii foog mu jeex ni nga ko doon xaar fépp nag mais Ama moo taxaw vraiment pour fomp rongo ñu Pikine pour taxaw nag ne lii dafa war a jeex il faut que ça cesse combat bi nag looloo waral tension bi ba pare mu nekk ñaari xale yoo xam ne pratiquement dañu nekk xale mën bés am lu ñu doon ci réew mi prouver ko
ba pare nag ñoom ñaar seen bopp ñu am règlement de compte personnel bu ñu war a régler. règlement de compte personnel. waaw ñoom. tax nga ne règlement de compte personnel. waaw règlement de compte personnel parce que boo xoolee ni Ama défier ki nga xam ni mooy Franc loolu lañ daa wax mbër day bergembu défier wu bergembu la ci mbër langage yu mbër loolu mooy bergembu parce que Franc dafa défier Eumeu Sène ne ko doo roi des arènes tourné waat ne Pikine amul benn góor bu mu fu mën a daan loolu boo dëkkee ci gox am looy bañ fonk sa gox am looy bañ non da nga naan lii dama koy dindi mu taxaw jël Franc. mais Franc est-ce que Ama fi mu jëlee Franc baax na. waaw fi mu ko jëlee baax na ab baaxul Ama wax na ko nee na làmb ji léegi sabaru bukki la bu ginaar génnee fàddal bu bëy génnee fàddal bu xar génnee bu nag génnee lu génn fàddal bu bëriwul ak moom léegi yàgg dina bëri ak moom te làmb ji léegi amatul benn genre carrière boo xam da ngay am benn logique booy suivre làmb léegi comme ni ñu ko waxee rek sabaru bukki la lu génn fàddal du génn fàddal léegi dem nañ sax ba mbëri léegi di bëgg a bëre samedi ak dimanche kon làmb changé na mentalité làmb changé na ni làmb di doxee changé na léegi mbër bu yeewuwul wala ménageur mbër bu yeewuwul sa mbër dina tardé du am combat parce que làmb day dem en grande vitesse TGV la léegi làmb bu njëkk car rapide la woon di dox arrêt par arrêt léegi làmb TGV la ku yéex dala fiy bàyyi léegi nag foog mbër yi pragmatique vraiment am intuition ko ni fii ak 2 ans war naa bëri diw at diw mais maa ngi sama yoon ku ci fële rek ma ñëw ak moom moo tax Ama ci biir wax mu ne làmb gi sabaru bukki la lu génn fàddal te làmb foofu la toll léegi maa ëppale diw victoire wala li ma def ci làmb diw defu ko fi loolu amatul léegi làmb pire business la ba pare nekk ay événement xam nga làmb dafa dugg léegi ci événementiel ci marketing ci leneen ak leneen communication ci yooyu la dugg léegi ku comprendre jeu boobu rek mën nga nekk hors jeu te mbër yi actuellement ils ont bien compris Ama il a bien compris Franc il a bien compris te ñoom dañoo nekk xale yoo xam ne dañoo aspirer jël roi des arènes Franc lépp lu ñuy teg ci làmb da ko soxla te Franc fi Modou Lo def li di Modou Lo def Pikine loolu la bëgg a def Pikine raxas Pikine ba ñu set taxaw. mais yow yoroon nga ko Franc techniquement moom ak Ama Baldé ci côté technique bi ci côté bëre ndax yoroon nga Franc entraîné nga. waaw techniquement boo ciy wax day xaw a metti parce que ñaari mbër lañ yoo xam ne kii mbëru arène la kii mbëru mbapat la Franc mbëru mbapat la te mbëru mbapat souvent boo xoolee làmb ji bu yàgg ba léegi mbëru mbapat yi ñu ngi puus mbëru arène yi ci miir bi xoolal mbëru mbapat yi dégâts yi ñuy def ci arène bi bañ dugg see ba léegi. le cas de Reug Reug le cas de Serigne Ndiaye le cas de Jacob Baldé le cas de comment dirais Wos Jàmbaar aussi at kii nu mu tudd waaye ki jël tournoi bi ki jël Ngañ Sène ki jël tournoi mini championnat wu Gaston production bi mooy kii waaye nu tudd Doudou Sané tu vois mbër lañ yoo xam ne dañu mbapat ba oos seen yaram fen di bëre kon ñooñu côté technique loo ciy wax ci ñoom rek day fekk ma nga fa lu ñuy laaj ci bëre mi ngi seen yaram parce que ay mbër lañ yoo xam ne dañuy compétir Ama nag dafa nekk mbër moo xam ne mbëru arène la mbëru événement la mbëru bés la te Ama dafa mën bés bu mag Ama bés yu mag yu mu am ci làmb yëpp mu doon examen comme ni ma ko waxee saa su nekk mook Malick Niang mook man si moom fa laay jaare mook Papa Sow mook man mook Malick Niang mook Tapha Tine mook Gris Bordeaux yooyu yëpp ay combat la yoo xam ne examen la woon te du ko réussir combat bi nag di combat examen combat la boo xam ne dafa am obligation daan Franc arrêté hémorragie bi sinon rek su arrêté wul Franc Pikine ñëpp ay am problème Pikine ñëpp kenn dootul nooyi kon loolu nag pour Franc vraiment mën a taxawaat tuuti xoolaat jàngatu làmb foog Ama juumloo ko nag moo dul yomb parce que Franc am na doole
Franc mën na bëre. Franc gëm na boppam. Franc ragalul te gaaw na gaaw goo xam ne mbër muy bëreeg moom te gaawoo. Franc léppam mi ngi ci gaawaayam lépp mi ngi ci rapidité. bu extraordinaire. ci bëre ci rapidité d'exécution ci intelligence en mouvement. non Franc moom wax dëgg yàlla côté boobu moom côté entraînement amuñu lu ñu ciy wax côté bëre techniquement amuñu lu ñu ciy wax mais rapidité bi Franc yor moom lay bëree. Franc rapidité lay bëree boo koy dóor si da lay gàttandu jàpp la te boo yéexee mu dóor la te boo yéexee mu daw jàpp la te bu la jàppee day bëree. loolu ci fooram la bokk. ci fooram la bokk. Ama Baldé luy fooram. Ama fooram bëre na Ama fooram ku daw jël tànkam fooram la. Ama boo jëlee tànkam loo gaaw mu tël sa bopp dévier la. Ama jàppante bëre jàppante ndoxtu li Franc di bëre dëbb ñaari sol da koy bëre mais Ama jusque rek bu la dëbbee sol automatiquement moom day foog ni combat bi jeex na da lay bëgg a forcer daan la mais combat la boo xam ne moom naa la wax dara de Ama comme nee na moom de combat bi mooy ci lay wanee boppam. am na ay qualité yu daan Franc am na ay qualité yu daan Ama mais combat la boo xam ne ku ci juum lu ndaw rek ku ci am excès de confiance ci ñoom ñaar ku ci yaakaar ne yaa mën sa morom ba doo ko awala yoon combat bi mën na laa nax. mais 30 secondes yi ñuy wax mën nañ ko réussir. mën na nekk combat bi mën na nekk benn dóor benn jàppante mu jeex mën na nekk de benn jàppante mu jeex mais man sama xalaat mooy ñoom ñaar ku ñu basé wu ci 30 secondes yooyu ñàkk sa combat. ku ci basé wu ci 30 secondes yooyu ñàkk sa combat parce que boo bëggee ñëw jeexal combat bi ci 30 secondes di nga bëre aveuglement di nga bëre contre nature loo xam ne du yow def ci erreur daanu te Franc 30 secondes yooyu muy wax piège la parce que dafa bëgg a Ama ñëw ci 30 secondes bëgg a dëggal boppam jeexal boppam parce que Franc lépp ci rapidité la boo xoolee combat am ak ay Bombardier Tyson 2 ñëpp rapidité la leen daanee balaa ngay xalaat daan na la dem. léegi Ama nag moo warul dugg ci jeu boobu ñëw bëre mooy ñëw jël temps def round d'observation xool Franc xool lan la indi pour mën a xam fu mu jëm. d'ailleurs suti ngi génn na mais coow li bari na Ama wàññi na poids par rapport ak Franc état physique yi noonu. pour man Ama wàññiwul poids Ama dafa liggéey dafa séché wu wàññi trop de graisse bi nga xam ne. moo nekkoon ci yaramam Ama dafa liggéey physiquement ku xool Ama xam ni daj na ay coono yu metti parce que ñun sportif yi tamit mënuñoo naxante ci suñuy yaram parce que lu ci forme moom lu mu mel rek lu mu mel rek noonu lay wane te Ama ku ko xool xam ni physiquement liggéey na cardio bu baax. liggéey na physique boo xam ne tey ci yaramam séché wu na ba nga xam ne tey dina am souplesse wu ak rapidité wu ak résistance wu mën a jàppante def ay jargandiku mën a bëre parce que Ama boo xoolee ni mu préparé combat bi dafa préparé wu combat bi par rapport ak Franc mooy ci mbapat mooy bu ko Franc woowee ci mbapat tey ñi ngi wax ni dañuy xeex mais arbitre mun na ne nii du coup daw jàpp am kon bëre daf fay am. kon Ama dafa pare ci bëre boo xoolee dafa ci bëre la gën a pare sax que ci xeex moo waral tey nga gis ko mu séché wu liggéey bii nga xam ne moom la liggéey mais pour man wàññiwul poids air bi nekkoon ci yaram bi ak poids bi trop de graisse bi moom la dindi rek mooy tey dafa dem liggéey physique liggéey cardio liggéey boo xam ne tey moo ko permettre graisse bi ci yaram bi lakk moo ko permettre tey mu yor forme bi mu yor. par rapport ak Franc état physique bi mu yor dégg nañu ne. waaw dafa xaw a bari. waaw Franc boo xoolee liggéeyu continuité rek la parce que boo xoolee préparation combat Modou Lo yëpp pratiquement Franc moo nekkoon ak moom ak ay ñoom Goro Sock ak ñooñu donc continuité boobu ci la préparé Tyson 2 ci la préparé ki nga xam ne mooy Sock ba pare Modou amaat fi combat mu àndaat ak ñoom comme ci continuité combat entraînement yi mu nekk moo dem ba forme bi dajaloo ci yaramam. kon du poids bi mu yokk mais li nga xam ne tey mooy lu normal forme bi normal ci Franc boo xoolee période yi mu entraîné yëpp normal na mu indi forme bu mel nii moo normal na mu yor forme bu étincelant yor nga gis puissance gis yaram bi yëpp dagg Franc foo ko xool yaram bi dafa dagg muscle yëpp génn taxaw mooy wane ni yaram bi amul ndox
yaram bi yëpp muscle la mooy Franc dafa gën a redoutable mun naa forme bi mu yoroon yooyu yëpp bii moo ko gën. bii moo ko gën baax état parce que boo xoolee tamit combat bi des na tuuti parce que seen forme yooyu ñu wane ci shooting bi forme yi dina gën a dina gën a baaxaat parce que contact yi ñu jëm di nga gis ko ci ñu ci gën a wàññeeku di nga gis ko ci forme am gën a baaxaat gën a tëju parce que boo xoolee seen forme yi contact yi des na tuuti donc ci 2 semaines yi ñuy 2 semaines yi ñu jëm nga xam ne combat bi ci lay décisif xeetu contact ak programme d'entraînement yi ñuy am ci 2 semaines yi fa la mbëri di rawante ki ci gën a baax contact façon bi mu contacté ki ci gën a baax récupération ki ci gën a récupéré ki ci gën a nelaw at xel mu dal moo la ciy gën a baax forme waaw moo ciy gën a baax forme ci combat bi li koy gagné mooy sérénité combat bi li koy gagné mooy teel a pare ak concentration ak gëm sa bopp bañ a ñëw ba ci géew bi bañ a am ñoom ñaar kenn bañ ci am trac bu ndaw parce que combat bu étincelant la combat bu gaaw lay doon kon ñaari mbër yi maximum de concentration dañ ko war a am ku ci xaw a douter tuuti rek sa morom mun na la daan ba dem nga door a comprendre li ma ciy tiit mooy benn mbër nu mu koy waxatee précipité li mu bëgg a def ba def erreur waaw loolu moom dama ko ciy tiit mais combat la boo xam ne sa waay du ñaari mbëri ku ci nekk da nga yor lu daan sa morom da nga am qualité yu daan sa morom ama mbër lu mu aay bu defee erreur bu ndaw ci làmb mu exploité ko Franc da lay pousser à l'erreur Franc da lay teg la pression ba nga dugg génn sa zone de confort mu dugal la ci erreur daan la ama nag erreur bu ndaw boo def ci làmb mu jël ko yóbbaale waaw. di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet ñu doon suivre sur Kewel Info ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Balla Diouf ko li ma wax rek waxtaan ak moom dafa neex ndax da nga koy poser ay questions mu lay répondre yow da ngay am envie gën a nekkaat ci émission bi ndax parfois tamit loolu dañ koy soxla en tout cas ñu ngi koy jaajëfalaat mais bari ñoo tàggoo bu dul tàqalikoo Balla Gaye Modou Lo coow li bari na seen stratégie ñuy tegati wala kon ni ma koy waxee rek gis na samba yaa ni ngaat laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci 2e journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul Sunubet port autonome de Dakar Jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Delia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh